وثقت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفي وثقت برب. ba tey mu ne am na ku ñëw Xabal ibnu Baayu bokk ci waa Daymaan yi moom daa masa toog diir bu yàgg di ñaan yàlla wan ko maqaamam Serigne Touba. am bis boo xam ne nag da caa dogu ne tey moom faaw suñu borom dina ma ko wan. waaye Xabal la moomu daal nee na bisub keroog lañ ko wan mooy dañ ne ko mënu leen a xam dara ci Serigne Touba lu dul rek lii ngeen di gis ci jëmmam. bu génnee dajeek nit ñi toog ak ñoom ñu siyaar ko ngeen ne Serigne Touba ngi ne, wala mu génn jiite leen julli ngeen ne Serigne baa ngi ne moo ñu jiite julli. loolu rek daal mooy li ngeen mën a xam ci Serigne Touba. waaye maqaamam dëgg-dëgg moom mindeef lott na ci xam ko. sëñ Mat Lamin mu ne nag lii Xabal la wax de nuroo nag lool la Uwaysul Xarani waxoon ci Seyduna Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Uwaysu moomu ci taabiin yi la bokkoon ndax fekkee ne jamono yonent bi, waaye nag da doon toppatoo way juróom wu jigéen ba tax mënul woon a ñëw ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na junju mbiram lu bari ak yéemeem ba waxoon na sax lenn ci saxaaba yi ku mel ne Seydina Omar ak Seydina Ali ne leen yéen di ngeen ko gis. bi Uwaysu gisee ak ñoom nag ci la leen waxee wax ju mel ne lii Xabal la wax ci Serigne Touba ne leen yéen de xamu leen dara ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu dul ab takk ndeeram. ñu ne ko ba ci Aboubacar sax. Uwaysu ne leen ba ci Aboubacar sax xamul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mooy ab takk ndeeram. loolu Uwaysu wax nag jublu gi rek mooy ñu xam ne xaqiqatul muhammadiya ab jaam lot na ci xam ko. sëñ Mat Lamin nee na Xabal la mii nag mas naa nettali karaama gu yéeme lool goo xam ne gorom bi bàyyi soxnaam moo ko defoon. nee na dafa am bés gorom boobu nekk ci ab xayma nekkoon fa ak doomam jigéen jooju nga xam ne mooy soxnaam moom Xabal la mu doon ko seppal ay teeñ ci boppam. loolu nag aada la joo xam ne xamoon nañ ko ci naar yi ngir seen karaw ni muy baaxoo di bare. Xabal la nee na ci jotaay bi gorom bi dafa jekki-jekki rek ne bërit génnee ci xayma ba ñu dégg mu mel ne dafa dóor ab tànkam ci lu mel ne ak weñ te gisuñ foofa lenn luy nuru ak weñ. waaye yëngu gi moom dégg nañ ko bu baax. ñu gis ne tamit bi mu defee loolu tànk bi dafa damm mu daal di daanu fa saasa daal di xam. bi mu demee ba ximmali ko nag ci lañ ko laaj li xew lu mu doon mu ne leen sunu borom damaa wan kenn ci wàllu yi koo xam ne nit ku ñuul la ma gis ñu jéng ko moom laa bëggoon a xettali ci laa daal di dóoree sama tànk ci ab jéng loolu moo damm sama tànk bi. ne ñu ndeke booba dafa gis sëriñ bu mag bi ak ni ko tubaab yi jàppee woon fas yéene ko yóbbu ngir tëju ko mu bëggoon a dox diggam ak tubaab yi. sëñ Mat Lamin nee na tànkam boobu de ba ni mu faatoo wérul moom gorob Xabal la boobu, waaye lu jiitu muy faatu it junjoon na waa Daymaan yi ne leen wàlli yoo ma leen di wax de dina dellu si ak jàmm te dina ñëw fii ci Mauritanie te su boobaa di ngeen bari alal lool ak i xéewal. sëñ Mat Lamin mu ne noonu mu ko waxee de noonu rekk la demee ndax bi Sëriñ Tuubaa dellu see ba dem gànnaar waa Daymaan yooyu ci la jël ñu baree bari ci ñoom muy ay mag di ay waxambaane ba ci xale yi sax ak jigéen ñi ñu di ko bindal, ñii di ko bindal xam-xam ñii di ko bindal alxuraan. Sëriñ Tuubaa dëkkee di leen jox alal ju bari saa su ne, alal joo xam ne kenn xamul nu mu toll ngir dimbali leen ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xeetam wi. te noonu ko waa Daymaan yi daan liggéeyale it noonu la ko yeneen xeet yépp daan liggéeyale ci mbind mi muy ci nit ñu weex ñi ak ci nit ñu ñuul ñi. donte nag waa Daymaan yi ñoom ñoo gënoon a ràññeeku te gënoon a siiw. mu ne kon gorob Xabal boobu nga xam ne moom la suñu borom waroon loolu ba mu wax ko aw nitam yàlla na ko yàlla gërëm te fay ko jëfam. Sëriñ Mat Lamin nee na ba tey bokk na ci kilifa yu màgg yi nga xam ne def nañu seere ci Sëriñ Tuubaa ku ñuy wax Xaamid ibnu Muhammad ibnu Mahanda Baaba ak ay doomi baayam muy Baaba ak Ahmadu ñuy doomi Muhammad ak Xaamid. ñoom ñëpp nag ñu ràññeeku woon lañ ci bëgg Sëriñ Tuubaa ak wax ci moom lu rafet. Sëriñ Mat Lamin mu ne jamono yi nga xam ne ñi ngi nekk ci yeen Jolof ak Sëriñ Tuubaa mas na koo yónni Dagana. nee na bi ma demee yàlla def ma fekk fa kenn ci ñoom muy Xaamid. nee na fekk booba Xaamid moomu dafa gane si woon ku ñuy wax Alaaji Bekay Sekk foofu ca Dagana. sëñ Mat Lamin nee na bi Xaamid yégée ni ñëw naa Dagana daf maa daal di seet si keroog maag moom ñoo yendu ci néegub sama wayjur wu jigéen. nee na keroog Xaamid damaa yendoo laaj ci mbirum Sëriñ Tuubaa lu ne rek mu laaj ma ko boole ci mbégte mu rëy lool moom am ci sëriñ bi. sëñ Mat Lamin nee na ci noonu rek ci laa ko jox téereb Masaalikul Jinaan. bi ma ko joxee mu sëgg ci téere bi daanaka si giwaatul ba keroog ni muy gontee di ñibbi. keroog ba muy dem de nee na ma nekk gi Sëriñ Tuubaa nekk fii ci jamono ji mooy wane ne yàlla sunu borom
def na fi xéewal gu bare ci sun jamono ji salaatu bi taslimi lil mustafa al muxji lil yamin min allahi rabbil arsi abxi salaatu bi taslimi lil mustafa al muxji lil yamin